asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Infos Rewmi point com tey ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 16 ñu ñëw si Beyti Salam nag suñ ko waxee mu nekk ñaari kilifa yu mag ñu xamee leen ràññee leen fii si Sénégal muy Baye Barham borom jaaro yi ak Baye Assane Touré tey ñu seet si wàllu fii nar a waxtaan ak ñoom si wàllu si lu ñuy yëngu muy si wàllu xam-xamu asalaam. ñu bàyyi leen ngeen nuyu mboolem ñu leen di seetaan fii si Infos Rewmi point com. bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfaat lima uliqa walxaat lima sabaxa nasiri xaq bi xaq wala haadi ila siraataka mustaqim wa ala ali xaq qadri min xadar azim mbokk àddina bi ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sant di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu borom réew mi muy président de la république ñu koy ziyaara baax di ko ndokkal di nuyu képp ku ñuy seetaan Infos Rewmi ñu leen nuyu baax macha allah. jërëjëf Baye Assane borom jaaro yi ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di bàyyi Baye Assane Touré moom it mu fësal boppam. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi allazi taqaddasa fi lqaybi lxaaxut almutajalliyaati bi asmaihi wa sifaatihi fi xadrati llaahut wa bil asraarihi fi xadrati ljabarut wa bil anwaarihi fi xadrati lmalakut wa bil ajraami almutasakkiwilaat wa suwiraat fi xadrati naasut wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasalam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Baye Assane bu ma leen di njëkk a laaj chaque fois ñun sëriñ suñuy dem yëpp benn lañ la pourquoi ngeen nekk yéen ñaar di booloo di liggéey. waaw alhamdulilah loolu ñu ngi ko jëlee ci wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran ndax moo ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu jàpp leen ci buum ak yàlla gi nga xam ne su ngeen ci jàppee di ngeen tàqale ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci addis bu wér nañu aljamaatu rahma wal farqatul hasab mu ne mbooloo mooy yërmande waaye tàqale ko loolu dafay indi gàllankoor bon alquran soo demee sax dafay boole ay nit waaye du tàqalike du maanaam du tasaare ay nit. Beyti Salam fii nag daanaka ñun ëpp nañ sax ñaar mbooloo ñoo fi nekk ndax lu benn di def ñett moo ko ëppale danañ fi gis ñeneen ñi nga xamante ni ay sëriñ lañ waaye fii dafa am nu muy doxee su dee wàllu da ngay ñëw di ñaan dafa bëri ay façon am na koo xam ne dañ ko war a jàngal kaamil kër gi fii ñoom ñooy jàng kaamil bi kaamil alquran nag juróom benn fukki isib la soo jëlee saar yi muy téeméeri saar ak fukk ak ñeent muy 114 saar léegi luñ la war a defal ci kaamil alquran fii lañ koy defee du génn su dee wàllu course gi la dañuy def ay xalwa yoo xamante ni mbooloo moo koy def du kenn nit su dee wàllu bind la lii ñi koy bind fii lañ nekk loolu moo tax ñu xam ne loolu kenn nit du ko mën moo tax ñi nga xamante ni ñi déggoo ginnaaw buñ jàngee alquran gëstu xam-xam gëstu lasaraar ba pare ñi ñëw fii ci addina bi te dañ cee am digal nag ñëw ñu rek pour doog suñu bànneexu bakkan di dimbale ay nit lii moo waral ñi nekk mbooloo. jërëjëf Baye Assane ñu ñëw dañ gis ne yéen a ngi joxe benn jaar ak xob man nag xob maa ngi koy doog a dégg daal te affaire xob daal man jaaxal na ma sama bopp bu ma déggee xob ñu ne Baye Assane Touré ñoo koy joxe ak Baye Barham man daal jaaxal na est-ce que mën ngeen ñëw si jaaro boobu ak xob. waaw alhamdulilah jaaro bi moom soo duggee site bi da nga gis ñu bëri di koy woote waaye est-ce que am nañ bi wér bi parce que jaaro yi bëri na lool waaye est-ce que ñu ngi jëriñ nit ñi tamit lu jar la jënt la xam nga dafa am sëriñ boo xam ne dafa am sëriñ am këriñ am fëriñ ñett la waaw këriñ ak fëriñ moo ëpp nag léegi sëriñ dafa jafe léegi ki nga xam ne dafa am secret jaaro bi sama nekk secret bu wér kooku moom toujours rek nit ñaa ngi koy ñëwal di ko laaj jaaro bi nag dama gis ñu bëri ñu koy woote waaye nañ bàyyi xel parce que ma gis naa ñoo xam ne indi fi seen i jaaro mais soo ko ubbee doo si fekk dara xam nga loolu ñaaw la parce que jaaro bi secret dafa war nekk si biir secret boobu nag il faut nga gës ko ba xam ko waaye su fekkee ne da ngay jël di kanaas nit ñi di lekk seen xaalis si jaaro amul benn sens parce que toujours dama koy wax sama mbokk sëriñ quoi il faut ñu bàyyi xel si àdduna parce que àdduna lépp ay jeex dund bi sax day jeex quoi sa ku dee ak sa bàmmeel quoi gannaaw loolu xob bi moom nañ képp ko takk doo am tànk ginnaaw tànk keneen nga am xob bi soo ko déggee mooy lii ñu yor ni moom xam naa yàlla xamoo ko li mooy xob bi lii képp ko takk doo am tànk ginnaaw tànk keneen nga am sa lépp lu yot da nga siy jot so foo nekk say morom da nga leen raw waaye ñoom duñu mës a jot incha allah rabbi macha allah. est-ce que jaaro bi ak xobu bi comme sama genre kii. xam ne ñun ay xale lañ ñu ngi si yoon est-ce que mën nañ ko takk ñoom wala ku nekkul ci au niveau rek moo doo attan. non képp ku bëgg lu baax war mën ko takk képp ku bëgg lu baax rek sa lu baax tax laa jóg mën ko takk parce que lu baax moo ko tax a jóg. waaw parce que sànq maa ngi dégg sa ngay wax man naan xam-xam bu ñuul xam nga dafa am sulmaani ak nuraani waaye ñun sulmaani yi am nañ ko ba ñu ko utiliser nuraani li ñu ëpp lu ñuy liggéey parce que nuraani mooy leer sulmaani mooy lëndëm
ko il faut nit ñi maam bala nga see sol émission ma leeral la ko parce que fii alxuraan lañu fiy def wàcc kaamil te xalwa saraxe wàcc kaamil def ay dog daal ñaan toujours wala ay daayira fii toujours di waxtaan daal si yàlla ji si lañuy dimbale nit ñi macha allah. est-ce que balaa nit ki balaa nga koy jox jaaro bi ak xobu dañ koy seetal ba li ba xam ne kii war ngeen ko mën a jox wala day ñëw rek ngeen xool jox ko. déedéet fii même bind bisimilah rahmaan su ma ko bind sax bala ma kaa jox ni ko dama koy xool fii maam soo fi ñëwee lépp lu ñu lay defal dañ koy xool dañuy wax xuddaan mooy rawaan bi ñuy liggéeyal. ban wàllu seet ngeen di def. waaw bëri na mais listixaar yi après ñuy def wala ñu xool si xuddaan bi waaw mais su listixaar dañ koy fanaanoo ba suba ñu soog mais fekk xuddaan la moom suñ ko laajee automatiquement daf ñuy wax lu xew. voilà xudaam boobu laay ñëw sax parce que damay dégg xudaam ñu naan xudaam mën nga ñu développé ci xudaam boobu. waaw ñett la mi ngi mel ni jinne rawaan xudaam mi ngi mel ne président député ministre noonu la mel président mu ginte ñëpp xudaam mu ginte ñëpp noonu la mel pour ma tënkale ko mu xudaam mu mën ñëpp du moroomu kenn maanaam fekkee jinne day def si waxtu moom genn waxtu lay def waaw xudaam moom macha allah ñu ngi seetaan ñu nekk Europe xam nañu li xudaam baax parce que këyit si la gën a gaaw maanaam ku soxla këyit su fekkee su dossier dafa nekk suuf da nga roc teg ko si ko imposé waaj pour mu jox la ko macha allah. léegi dama fi dugg am benn affaire bu jaaxal bu ma fi gis. muy benn seetu ñu bind si ay xaatim jël benn kook def si benn morceau xonk yu waaw loolu mooy secret xuddaan maanaam su ma xëyee suba rek wala maa liggéey damay jaaxlo damay xam lu xew. est-ce que nit bu ñëwoon fii mën nga ko defaral wala si yeneen. waaw si mooy xuddaan fu lay seetee dégg nga su ma xëyee suba bala maa liggéey damay xool su ma génnloo sarax damay def sarax bi waaye su ma tey bu liggéey damay bàyyi liggéey du ma liggéey donte sax ay milliards yi fii ñëw du ma liggéey. jërëjëf Baye Barham borom jaaro bi. moom Baye Assane Touré. da leen di tagagalaat bu baax a baax. damay ñëw si wàllu wëllu bu mag benn ndomb bu ngeen di def wëllu bu mag man wëllu bu mag daal pour boobu jaaxal na. waaw alhamdulilah wëllu mag moom loolu secret bu yàgg la boo xam ne mag ñi ñoo ko doon utiliser wax nañ ne képp koo xam ne da nga ko takk maanaam yàlla dina la musal ci yii ma lay wax. doo dee ci guerre moom la ñuy wax xare doo dee ci accident maanaam lu mel ni oto wala lu mel ni avion wala lu mel ni géej doo ci dee ba pare beneen bi mooy doo dee ci tàkk-tàkk lu mel ni safara maanaam gaz bu exploité wala bombe bu ñu la sànni du la mën a lor en même temps soo ko takkee wax nañ ne même soo jàkkaarloo ak koo xam ne agressé la mu lay jam paaka paaka bi moom su dee weñ la su dee paaka bi weñ la te bépp paaka booy gis weñ lay nekk weñ bi dafay leemu beneen bi mooy bal boo xamante ni fetal la du lu dugg bëri na daal yoo xamante ni am na ci soo gisee nag ñu doon wëllu mag ñi suñ demaan ba nga xamante ni tiit nañ loolu maanaam xare bu tàng dëgg-dëgg guerre bu tàng dëgg moo tax ñu di ko daan yóbbu léegi loolu daf lay wallu maanaam dafay ñëw xeetale la maanaam daf lay génne ci jafe-jafe bi nga nekk suñ ko daan mag ñi nag suñ ko daan defaral nit dañ ko ciy laaj lu ci jamono boobu maanaam ñaari wëllu nag wëllu mooy nag boo xam ne bu jigéen la bu ndaw nga boole ci ñaar xam nga léegi soo ko doon calculer ci jamono ji xaalis bëri la léegi moo tax ñu tuddee ko waaye wallu ma maanaam dafa lay ñëw génn la ci tolof-tolof en même temps fii nga ñëw muy bayti salaam comme ni ko Baye Barham waxee sëriñ dëgg sëriñ dafay pare ci boppam ku pare wut sa bopp mënoo jàppale nit ba mu paree ci boppam maam koo xam ne jàngul anglais mënul nekk prof anglais koo xam ne jàngul français mënul nekk enseignant français koo xam ne jàngul arabe mënu ko nekk bon lépp looy gis rek lépp lu nit di nekk sëriñam dafay faral mu nekk taalibeem maanaam da ngay nekk taalibe ba pare doo ko nekk sëriñam bayti salaam fii nag lépp lu ñuy def mooy su dee listixaar la dafa am ñaari façon yoo xam ne moo gën a gaaw ci jamono jii ñëpp mën nañu listixaar nag ñëpp mën nañu seet waaye seet buy am mooy comme listixaar bi dañ koy fanaanoo suñ la fanaanoo ba bët set jafe-jafe yi nekk ci yow yëpp yàlla daf ñu koy won su dee wàllu xuddaam bi la boobu moom efficace la boobu moom da ngay oote ñu wax la lépp li nga xamante ni moo nekk ci yow am na ñoo xam ne sax jamono bi sëriñ bi bàyyi na ko waaye da ngay oote téléphone ñu wax la sa tur wax la sa jafe-jafe sans yow nga ñuy expliquer yow sa problème waaye dañuy dem ba caag di expliquer yoo xamante ni suñ leen waxee dara wala ki ñu def ko sa fan bi la ñuy def te xuddaam bëggul lool moom dafa ne buñ lor ñun waaye ñun tam bu ñu kenn lor te soo demee ci hadiis daf ne wala darran wala diraaran nit ki sooy jëflante ak moom bul gàddu àqam waaye moom yow tam bul nangu mu gàdd sa àq foofu lañu amoon lu ñu wax. tamit da ngeen di jàppale ñi nga xamante ne dañuy sëy maanaam jigéen
bu nekk ci wàllu am tolof ci biir sëyam. wala góor bi nga xamante ne parce que lépp ci biir sëy la góor bi nga xamante ni mënulul jabaram dara tamit loolu ci biir sëy la. yaa ngi dégg. loolu yëpp ci biir est-ce que mën ngeen ñëw ni ngeen di jàppalante ak jigéen ñi ci wàllu sëy beeg góor ñeeg ñëpp. ngeen dugg ci domaine boobu. waaw alhamdulilah rabbil alamin loolu ñu ngi ciy gërëm suñ benn mbokk Baye Barham bu nekk Louga. nga xam ne sëriñ bi moo ko jàppale ci li nga xamante ni mooy wàllu borom kër yaakaar naa oote na fi téléphone sax ne samedi lañ koy takk yàlla na ko jig amaana nag duñ bëgg a tudd tur bi waaye demoon na ba découragé ndax am na 40 ans xam na 40 ans jigéen bu toog 40 ans góor mosut ñëw na la salaamaaleykum waaye loolu dafa am benn téere buñ ciy joxe téere bi moom la ñu wax ne soo ko takkee sa yaram bi maanaam sa ndigg bi mu tilim ci maanaam sa ñaq bi laal ko 3 jours su la yàlla dimbale waaye balaa bu loolu nag dañ lay seetal ba xam yow lu la teree am jëkkër cat la bu làmmeñ la lu la tere am jëkkër cat la bu bët la wala jinne moo la jàpp wala saytaane wala ngelaw moo la dugg wala dañ laa liggéey taaj la lii yëpp dafay am léegi nag sëriñ bi su maîtriser wut yi mën nga ñëw rek mu ne la cat moo la jàpp fekk jinne moo la jàpp ndax lii dindi cat bokkut ak lii jubale jinne kenn mënu ko dindi ci doomu aadama rawaan la moo dafay taxaw ak yow wax nañ ne sa deret bi ni mel ci yow noonu la mel ci yow waaye da nga koy jubale ak moom su fekkoon ne jigéen bi dafay yaakaar muy tas góor di ñëw ci moom muy tas da nga koy jubóole ak rawaan boobu wala jinne bi wala saytaane bi koy yàqal nga xamante ne dootu ko mën a yàqal waaw. waaw alhamdulilah waaw comme lu Baye Assane boo wax foofu lay leeral ay comme lu nga laaj muy wàllu néegu sëy yi jigéen ñu mënta am jëkkër toog lu yàgg. lu fi nekkoon démb léegi moo fi nekk mag ñi il faut ñu jege leen ni day am kilifa loolu macha allah taal gi nag alhamdulilah fii ku fi ñëw ñu taal da bëri nañ macha allah oto bi nga gis fii nit ku ñu taal moo tax mu jënd ko jox ñu ko waaw ak beneen oto sax macha allah alhamdulilah. waaw fan yi damay gis ci internet bi ñu dugal benn xale bi dëgg kaamil alxuraan yow su ma ko seeraan sax damay tiit xam nga jamono ji léegi dama gis ñi di foyee alxuraan nañ bàyyi loolu. xataa sax kii waat si alxuraan sax nu mu waatee sax du yow benn journaliste ñëw waat loolu baaxul waa da nga woo imaam mu jël kaamil jox la nga waat nga jàpp ba set nit ñi bàyyi xel ay xale yi dëgg kaamil di jaarale si benn tur kilifa gu mag mi si Ahmadou Bamba xam ne alxuraan moo ko ñor si la liggéey ba am lu mu am dèjà loolu kooku daanaka loolu la xam yàlla xam maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal équipe bii yàlla na ko yàlla may ndam ba mu sori sa lu ma ne réew mi nañ fonk sarax waaw mel ni sarax xam nga sarax danaa la ko leeral xam nga ñu bëri xamuñ sarax yéen salaam salaam moo ko diglee xam nga sarax suuf la jógee mais ndogal si kaw la jógee léegi sarax bi su baaxee day aj ndogal du wàcc mukk suuf mais sarax bu baaxul day wàcc ndogal bi am léegi il faut nit ki ñu même ñu lay diggal sarax il faut ñu xam ne sarax bi ban sarax la sarax dafa am solo il faut nit ñi di fonk sarax ñëpp ko war a def nit sax da ngaa war a xëy génn benn biscuit sarax ko baax na parce que am na lu mu lay fàngal sa avenir mais su fekkee dañuy diggal sarax def ñu ko ñoom nag kon amatuñu ñoom benn xalaat mais nag maa ngi gërëm ñëpp sant ñëpp di ñaanal réew mi yàlla def jàmm coow li fi nekk nii yàlla na ko yàlla xemale fii yàlla may ñu jàmm ubbi ñëpp def sin dënni alquran ak gëm yàlla ju ma sekk macha allah ama salika lay ba asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw soo bëggee jot fii Bayt Salaam comme kër gi numéro yi mën nañu kaa joxe waaye mën ko jël doo woote parce que sa aju si nootu faju xuddaan du bàyyi nga ñëw fi wala nga woote fi loolu lu ñuy xamal ko baax numéro bi mooy nekk 78 383 19 21 boobu mooy numéro téléphone bi mooy whatsapp bi su fekkee fii bi nga woote da ngay def 33 835 88 66 loolu mooy numéro Bayt Salaam yi bu wootee da nga ma jot wala nga jot Baye Assane Touré wala nga jox si Ahmadou Bamba Xaadim bu nekk si kër gi wala nga jot Alaaji Barham ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp macha allah. waaw alhamdulilah comme ni ko sëriñ bi waxee rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen tatagal yéen waa Infos Rewmi di wax ne yàlla na yàlla gën a ubbi seen buntu wërsëg gi ba ku ci nekk yor sa mbiri bopp yaakaar naa noonu ngeen ko bëggee ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaanal yàlla réew mi comme ni ma ko doon waxee fa Sénégalu yax wi taxta sillu Muhammad jamono bu nekk dafay des ci keppaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ay kilifa yu bëri wax nañ ci ku mel ni kilifa yu bëri daal wax nañ ci su ko defee comme Sénégal ni ko Baye Barhama waxee ñu ngi leen di ñaanal ndam équipe nationale bi nga xam ne ñoo dem ñu ngi leen di ñaanal ndam yàlla may leen ndam di wax ne képp kuy wax sarax yi na nga xam sarax bi ngay wax ban sarax la ndax tey mën nga tëdd rek nelaw ne diw saraxeel fekk sarax boobu dafay indi gàllankoor xam nga loolu baaxul mu ngi mel ni tey nga jël benn affaire ne da nga ciy def naa nga fekk pusa soo ko bëggee jël di ko lekkee doo ko lekkee waaye yëpp weñ la kudd mooy lekk paaka mooy dagg pusa mooy ñaw loolu ci mag ñi la mooy nit da ngay xam ràññee dégg nga su ko defee lépp looy dugg incha allah yàlla dana ci def tawféex ñi ngi ñaanal Sénégal di ñaanal mbokk yi yëpp di gërëm waa bitim réew surtout waa Gambie ñu ngi leen di gërëm bu baax mère Aïda ak waa États-Unis ak waa Angleterre Espagne di gërëm Sakho moom ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Baye Barhama mii di ko ñaanal yàlla di ñaanal waa Bayt Salaam yëpp di leen wax ne comme ni mu ko waxee ku sa aajo natt faju
mooy fii doo fi mën a oote waaw ndax loolu am nañ ci ndigal lu wér te képp ku fi oote yàlla mën na faj sa aajo salaamaaleykum wa rahmatullah